Ousmane Sonko man damaa dem ba wax ci moom sax daf may jafe ndax yërmande bu ma am ndax képp ku nga xam ne yor nga xol doomu aadama yor xol bu baax mu suwaat ka ngay boo doon lekk ci milliards yi état yi sax boo waxee sax en xullahi taala di nga xam ne yow lii ñu koy def buñ ko doon def sa mbokk du la neex Sonko wax dëgg yàlla ñun dañuy toog ba jàgg yërmande la ñuy gën a def ci moom sax dafa métti koo xam ne moo war a sauver réew mi gis nga Sénégal dafa méritoo ko mel ni Sonko dama koy wax ngir yàlla bàyyi leen Sonko mu sauver Sénégal Sénégal dafa dugg ci bu doonoon doomu aadama dafa dugg ci géej war a lab Sénégal dafa war a lab ki ko mën a sauver benn mool rek moo ko mën a sauver kenn rek moo fi mën dox pour sauver Sénégal muy Sonko rek moo mën a sauver Sénégal ci guddi yi dañoo sonn dañoo loof. jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. asalaamaaleykum maa ngi siyaar Sénégal gépp di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xam ne dëkk bii ñu nekk ci waawam la ñuy dox ak ci déetam di ko ñaanal gudd fan wér-gu-yaram di ñaanal sama sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké mu sëriñ Jili Fall di ko ñaanal gudd fan wér-gu-yaram di ko ñaanal si Abul Baraka mu Cheikh Mamadou Fadal di siyaar waa Kër Ñang gépp nag muy diwaan bii ma dëkk xam ne lu ma nekk ñoo ngi ca lu ma jàpp ñoo ngi ca di nuyu waa diaspora bi ñi nga xam ne lu ma def saf na leen di siyaar Sénégal yëpp képp kuy bëgg Baye Jili ñu ngi lay siyaar bu wér-a-wér. alors Baye Jili ginnaaw ba nga nuyoo par ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi jamono ji fi nga xam ne fi la réew mi toll nekk nag loo xam ne daan nay doy waar lool li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi mu nekk loo xam ne situation yu doy waar la ni ki dem bu ñu nemmeekul doy waar ci Touba surtout ñi nga xam ne ñoo di Baye Fall yi jamono ji coow li nga xam ne moo dox si digganteem ak ñi nga xam ne ñu waa Touba ndax démb dégg nañ ñu ne Baye Fall lañ rey fa nga xam ne moo di ca carte Firdawsi mu di ay pël yoo xam ne dañ doon jàmmaarloo ak Baye Fall yi noo gisee mbir mi nga xam ne jamono ji ñi nga xam ne ñoo Baye Fall ni ñu koy doxalee fi nga xam ne moo di ci Touba ñu leen kii ñu ngi leen di siyaar bu baax affaire u Baye Fall yi dafa doon mbir moo xam ne boo dee taalibe dëgg nekk ci biir dëkk bi ñu yilif la pour nga mën cee wax dëgg day jafe ba pare ñun dañoo doon ñoo xam ne dañoo yilif Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom dëkk bi kon yaakaar naa bu jëlee Baye Fall yi jox leen ndigal rek pour man li gën a yombal liggéey bi daal ñun ñi nga xam ne ay taalibe leen nekk ci biir dëkk bi ñu xool li nga xam ne mooy yombalal Baye Fall yi liggéey bi ñu nekk ci man de saay bu ma nekkee Touba li nga xam ne dëkk ba da koy bañ duñ ci fekk koo xam ne moom laa dëkkal duñ ci fekk koo xam ne ñun ñaar ñoo bokkoñ te yaakaar naa bu ñëpp defee noonu rek yaakaar naa coow mën naa bañ a am te dëkk mënoo faa juddoo yaroo fa ba nga juddoo nga commencé dégg ñu ne lii ak lii dañ koy tere man daal li may wax yàlla na jàmm gën a ñëwaat Touba waaye ñun ñi nga xam ne ñooy ay xale dëkk biir dëkk bi ñun pour man ñoo war a gën a yombalal Baye Fall yi liggéey bi ndax ci ndigal lañ war dox di bàyyi lu nga xam ne dañ koy tere pour man daal ci sama xalaat bu gàtt damaa doon ak ndaw noo xam ne nag daanaka côté yooyu dama cee kiiwut lool waaw ndax affaire u Baye Fall ak affaire waa dëkk bi dafa doon loo xam ne côté boo ci waxee rek mun na demee neneen moo waral lépp ñun ay taalibe lañ ay Baye Fall lañ lépp lu nga xam ne Touba da koy bañ bu soobee yàlla ñun duñ ko def ci dëkk ba képp ku ñu toogale dinañ wax ak yow ba li nga xam ne Touba da koy bañ doo ko def waaw macha allah Jili kàddu yi rafet na ci loolu la ñuy desandi xam naa ba dañoo génn foofu ndax fi nit ji nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku maanaam am na si ñoo xam ne duñu ay Baye Fall nag duñu ay Baye Fall dañuy laxasu ci biir ne ay Baye Fall lañ di finnaal askanu Touba looy wax ci mbir moom li ma mën a xam Baye Fall moom man Baye Fall damaa yàgg dëkk moom xam ci ñoo xam ne ñoom dëgg-dëgg Baye Fall ko doon moom yenn yi du kenn du la ci gis bëri na nag internet nag moom bëri na ñoo xam ne ci la ñuy xool di balaame Baye Fall wala dara waaye internet damay bëgg a xamal ne nit ñi ku nekk képpon da ngay gis koo xam day jékki-jékki defu vidéo du xam dara ci Baye Fall du xam Touba na muy doxee du xam nangam day defu vidéo rek montage ko dugal ko yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan am na vidéo yoo xam ne bu leen ci sukkandiku di mañ Baye Fall wala ngeen ci sukkandiku naan Touba am na vidéo yoo xam ne li ëpp surtout vidéo yi li muy indi ci coow bari na maanaam li ma mën a xam ba mën a xam képp ku nga xam ne dëkk nga Touba nga xool li sëñ bi man de bu saa ma nekkee Touba li sëñ bi nekk ci laay nekk bu ma génnee nag xam ne génn naa képp ku nga xam ne doomu Touba ba nga nekk Touba li gën a yomb ba gën a yomb xoolal li nga xam ne ndigal li da koy bañ nga bàyyi ko man pour man loolu daal laay wax sama mbokki ndaw yëpp yaakaar naa loolu bu ñu ko defee jàmm ji mën na képp ku nga xam ne yor nga kër nga taxaw sa bundu kër lépp lu nga xam ne dañ koy aaye sa doom bu ko commencé def nga tere ko pour daw coow ndax Baye Fall moom ndigal lañ ko baaxoo gis te fii ak ndigal laa ngi seen kaw danañ ko matale moom man loolu xam naa ko moo waral maa ngi sensibiliser ndaw ñëpp képp ku nga xam ne da ngaa dëkk Touba nga xool côté bi nga xamee ne mooy indi jàmm mooy li nga xam ne ndigal la nga nekk ci
waaw man daal foofu laa gisee. macha allah alors Baye Djily fan ñi gisoon fan ni si benn vidéo boo xam ne mi ngi doon circulé ci internet bi mu di seeraayu courant bi nga xam ne jamono ji ñi nga xam ne ñoo di askan wi ñu ngi koy jooytu nga def ci ab vidéo ne maanaam léegi facture courant dafa nekk sax loo xam ne dafay ñuru pelante si borom kër su ñëwee rek borom kër bi day tiit ndax dafay jaaxle daal ci facture bi. courant wax dëgg yàllam courant bi dafa seer dafa métti trop Sénégal dund gi seer na diwlin gi seer na surtout courant billaay wallaay xas koo tàmm waaye bëri na sénégalais yoo xam ne buñ ko tàmmut woon jamono bii nii buñ sañoon duñ ko am sax courant ay lamp ngay taal bu dee suñ kër yi doo amu frigo doo am dara wante doo guddi ba guddi nga koy taal waaye fi mu ne waxee ñun ñi nga xam ne ay 40 000 lañ doon fay ay 30 000 jamono bi ñu ngi ci ay 75 000 ay 80 000 courant bi dafa seer te jamono neexut mënoo yor njaboot ñuy feebar ngay faj di joxe dépense wala bëtti ko courant bëgg laa yóbbu yomal xëy am courant jamono bi benn borom kër boo xam ne facture courant bu ñëwee doo tiit amut xanaa ñi nga xam ne am nañ doole waaye képp ku nga xam ne néew gi doole nga facture courant bi set nim lay def am bëri nañu feebar ñoo xam ne facture courant yi yu seer yi moo leen feebar billaay walaay bëri nañu fi feebar ñoo xam ne ay facture courant nit koo xam ne yorul lum lekk yorul lum naan nga xëy suba sol sa tëni bu la ñëw ne ko joox facture courant mu xool muy 65 000 tab 5 000 te ko nañ ngir yàlla nañ defaat social defaat ay ndimbal bu baax a baax ci état Sénégal na def ci gone yi ndimbal pour man dugg ci gaal yi ñuy def ak yëpp solution bi état bi set mu naan nañ bàyyi gaal yi pour man état ni nga mën a amee solution ndaw ñi bàyyi gaal yi mooy nga fexe dund gi yomb nga fexe courant bi yomb nga fexe luyaasu kër yi yomb bu ko defee loo am mën a toog ci dëkk bi waaye dundu dëkk bi bu seeree ngay wàccaale ay 3000 Sénégal ki fi ëpp li muy wàccaale majorité bi sama génération bi ñi ëpp li ñuy wàccaale li nga xam ne par jour la ñi ci gën a am ëpp lu ñuy wàccaale 5000 francs la ñuy wàccaale 5000 francs boo ci bëggee dund bëgg cee añ bëgg cee reer ñi ëpp laa la wax de ñi am na ñoo xam ne 3000 jëm suuf la ñuy wàccaale bëgg ci añ bëgg cee reer bëgg jëndal say doom ay ordonnance bëgg cee def xaju ci léegi nag bu ci xaju ni ngay def da ngay mujj ñu lay laaj yenn yi laajee obligé moo lay mujj def booy dugg ci gaal gi sax doo ko tey bëri na ñoo xam ne dañoo amoon rêve du toog ci biir Sénégal gi liggéeyee fi waaye dañoo dem ba xam ne bu ñu fi toogee dañuy échec ñu jël gaal gi te biñ koy jël du seen saako bu ñu sañoon ku sañoon sa réew ngay tekkee waaye boo bëggee ndawi réew yi bàyyi gaal gi solution solution bi du ay di leen ñuy àgg nga leen di indiwaat solution bi mooy nga fexe liggéey am fii nga fexe dund gi yomb facture courant yi yomb loolu mooy solution bi waaye yanu booyi di leen indi koo fi yanu bu xëyee suba bu amaatee xaalisu gaal day demaat solution bi mooy ngeen fexe dund gi yomb ndaw ñi liggéey ci dëkk bi dund gi yomb loolu mooy seen solution waaye solution bi du ay réparateur xaw ma nuñ koy waxee noonu di yan waat gone yi di leen indi boo leen defut biir bu defut dara du taxaw ngir yàlla jàpp leen ci dund géeg yooyu gone yi mën a toog gone yi di dem nii fii ak dund gaa ngi seer barki yàlla buñ doon dugg ci leget sax booyee dañuy dem waaw Baye Djily ci loolu la ñuy desandi mu di dund gu seer gi nga xam ne jamono ji Sénégal yi ñu ngi koy joytu ñu jàpp ne maanaam ñi nga xam ne ñoo féete ci kaw ñoo waral mbir mu ni mel waaye jamono ji maanaam li nga xam ne jamono ji ndaw yi bëgg nañ ko mu di seenum réew avancé Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ ko toppoon ne mooy nekk président 2024 Ousmane Sonko lank nañ bañ ko jox la nga xam ne moo di fiis de parrainage am noo gisee mbirum Ousmane Sonko jamono ji non Ousmane Sonko man damaa dem ba wax ci moom sax daf may jafe ndax yërmande bu ma am ndax képp ku nga xam ne yor nga xol doomu aadama yor xol bu baax mu suwaat ka ngay boo doon lekk ci milliards yi état yi sax boo waxee sax en xullahi taala di nga xam ne yow lii ñu koy def buñ ko doon def sa mbokk du la neex Sonko wax dëgg yàlla ñun dañuy toog ba jàgg yërmande la ñuy gën a def ci moom sax dafa métti koo xam ne moo war a sauver réew mi gis nga Sénégal dafa méritoo ko mel ni Sonko dama koy wax ngir yàlla bàyyi leen Sonko mu sauver Sénégal dafa dugg ci bu doonoon doomu aadama dafa dugg ci géej war a lab Sénégal dafa war a lab ki ko mën a sauver benn mool rek moo ko mën a sauver kenn rek moo fi mën dox pour sauver Sénégal muy Sonko rek moo mën a sauver Sénégal ci guddi yi dañoo sonn dañoo loof ñun ñi ñëpp dañoo feebar mënuñoo faju bëgg a lekk mënuñoo lekk Sonko mii nii ak lim wax ak lim teg moom rek moo ñu mën a dimbali ngir yàlla ni si xolu yërmande na dox tuuti ci seen deret ngeen bàyyi xale bi mu ñëw Sonko senes bi moom lañ bëgg li gën a xam fi ngeen gën a xamee ne Sonko senes bépp moom lañ bëgg mësu boo defee ci moom vidéo ci TikTok bi ak vidéo bu mu mën a doon ak noo ko mën di waxee kenn du la dépassé waaye saa yi boo jalgatee ci côté am ñëpp lay dépassé kon kooku mooy Sénégal nañ ngir yàlla Sénégal dafa méritoo ko mel ni Sonko nag kilifa yi diine yi ñaan ñu bàyyi ko senes bi ñoom it jug bàyyi taxawaalu gu métti gi nekk ci yenn fooyee toppoo Sonko na mën naa la loolu du solution bi lii solution bi ñu jàppale ko ñaanal ko gisoo ne Sonko risé bi moom amul njariñ
non Sonko riise bi di ko wayantoo ko di ko tëggatu amul benn njëriñ tëgg ak fecc yi. doxalu réew. est-ce que loolu nekkul li nga xam dana def effet ci ñi nga xam ne ñoo féete ci gouvernement bi. non ñii nga xam ne ñi nga féete ci gouvernement bi ñoom xam nañ li xew de ñoo la gën a xam. Sonko moom képp ku nga xam ne yor ngay bët dégg olof nekk biir Sénégal xam nga dayo bi mu toll nga bëgg koo gis ak nga bañ koo gis mooy meilleur fii ci Sénégal képp ku mës a politique ni mu nekkee ci askan xolu sénégalais yi politiciens yi mës koo nekk ci xolu sénégalais ñoom muy opposant muy pouvoir rek ñoom ñëpp a xam loolu man du ma politicien man comédien laa waaye nag fu askan wi far falaa far te askan wi damaa def sondage ba xam ne askan wi majorité bi ñi ëpp ci Sonko lañ ànd ma ànd ak ñoom bu ma xëyoon suba ñi ëpp àndaat feneen it damay xam ne lii mooy dëgg ndax tubaab nee na majorité moom mooy dëgg majorité ndax Macky Sall mi bi mu fiy toog ñi ëpp ko fal am nañu ko falut waaye ñi ëpp saa bu ñëwee da ngay dàq ñi gën a ndaw ndegam ñi ëpp ànd ak Sonko nag kon foofu rek laa mën a ànd daal Pastef nga bokk non Pastef jamono bii may waxee yoruma carte membre rek yëpp nag comédien la waaye moom laa bëgg Sonko dama koo bëgg waaw Sonko laa bëgg nag moom da kon bu wote bu élection yi ñëwoon moom ngay woteel non moom laa koy sànnil bu ma ko sànnilut bàyyi sànni sama carte te man du ma sànni sama carte waaw Baye Djily fan yi ñu doon coow ci C50 PN ndax da nga bokkoon ci mbir moom yi waaw C50 PN bokkuma ci woon doon nañ commencé nag ma am ñu ma ci doon waxal waaye comme C50 PN am na ñoo xam ne taf nañ ko leeru ci seen i nopp am na ñoo xam ne man mi waxee yow ni mënoon naa koo taf ndax léeg-léegi nit jox ma loo ko di ma ko tafloo waaye bu ma ko tafoo nit bu demee ba coo am ceet du ma ci wëlbatiku di wëraat di tontul kenn man boo ma fay mënoo maa fayub loo ko ma tafal la ko ba pare wëlbatiku di la weranteel kon gisoo ne yow ñi nga xam ne ñooy tontu kon da nga gis ne ñoom jërutoon jëruwoon ñu tontu yow tiktokeur nga tiktoku Sénégal fayut ñaar dërëm bis di ñëw bañ jox la lu ko fay la xaalis ne la tafal ma tafal nga ko coow am na bàyyi ko mu xuloo ki la doon tafloo bàyyi ko moom bu bëggee werante moom mu weranteel boppam yow taf lañ la doon defloo biñ lay fayaale wuñ la werante gi ak tontu gi buñ la ko fayaalee nga mën a tontu man de loolu laa gis mais gisoo ne ñuy tontuwun maanaam Abdoulaye Sylla kañ tontu mooy Adamo mu leen attaqué ndax Adamo dafa am ay preuve ci mbir moomee di attaqué di mag di la gën a sonal ci mbir mi mag di moo tax mu tontu ci mbir mi non Adamo moom mag di booba bu ma bokkoon nag moom dara dama koy conseillé mag di ne ko Adamo boo ko tontu da ngay mujj sonn ndax Adamo preuve da koo jaral lu ne preuve da koy jaral lu ne koo xam ne boo commencé wax ak moom day commencé di génnee say mag ak say rakk di génnee seen waa kër ak di génnee sa famille te xamoo fan lay jëlee information boobu te nekkul biir Sénégal mënoo koo pelante mënoo koo def dara bu ma doonoon moom man de bu ma cokkaasoon ak ni sama famille mel ak ni ñu diñee bu ma cokkaasoon du ma ko tontu wax dëgg yàlla am ndax Adamo est-ce que ragaloo Adamo non ragaluma ko sax waaye damay bañ commentaire yi tooñ naan Baye Djily bul dugg si Adamo non Adamo kay képp ku la bëgg ku bëgg doomu Adamo moom da nga ko war a wax maytul Adamo ndax preuve ni mu koy amee beneen affaire la bu ma jotee woon ak moom diggante bu gàtt nga gis commencé gis kii mooy magi Djily kii mooy nijaay Djily te man sama famille dañoo doon famille boo xam ne dañoo ragal coow moo waral Adamo bi set man moom nekkuma sax lu may tafee ndax man nekkuma ci détail ci preuve yooyu mi am ci nit ñi maam fan la ko war a jaaree bëgg am parce que moo jaax maam daal nit ko xamul jékki-jékki am ci non sénégalais moom jox la xaalis jafe na ko waaye kaay ma wax la moom jafewu fi kaay ma wax la jafewut Sénégal kaay ma jox la jafe na fi waaye kaay ma wax la képp ku bëgg ñu lay wax bu soob yàlla nit ñi dinañ la wax da nga jàppoon daal moom su bëggee am ay preuve ci nit ki dina jaar fenn foo xam ne da koy jaral dina ko mën fam jara war a jaar lay jaar gis nga Touba carte yu ruqee sax bu fi dara xewee da ngay dégg mu naan seexaw ga alom ga waa seexaw ga ak waa alom ga ñoo koy mën a informé buñ ko informé wut mënta xam seexaw ga ak alom ga waaw macha allah Baye Djily kàddu yi rafet na xam naa dañuy tàggatoo mbokk yi bu ko defee nga joxe sa kàddu gu mujj xam naa temps amul nga joxe li nga xam ne moo di sa kàddu gu mujj ñu tàggatoo waa kàddu gu mujj sant ñi may defal lu baax lépp waa diaspora bi waa Sénégal surtout waa Touba Gould waa Touba Gould ñëpp maa ngi leen di bégee Modou Mbacke sama DC lu ma jàpp mu ngi ca sama xarit la sama rak sama lépp Fallou Thiam gaa yëpp maa ngi leen di siyaar Touba Gould moom samay waayi bopp lañ di siyaar sëñ Sidna Aliou borom xalima gi docteur askan wi moom it sama lépp la maa ngi koy siyaar wér di ko bégee képp kuy jàppale Baye Djily maa ngi lay siyaar di la bégee Baye Djily sienom Baye Djily la waaye TM 5M TV lu ma mas a jàpp ànd nañ ko ak man ñoom it c'est le meilleur dafa jot sénégalais yëpp dem xool lan mooy TM 5 TV boo bëggee 5M TV boo bëggee loo xam Touba journal yu leer
wala xibaar yu leer nga bëgg koo xam ci biir dëkk bi boo demee doo réer keneen beneen site boo ci topp nag mën na laa wax loo xam ne xamu ko ndax Touba bala fee nit a xam information bi leer da ngay gis doomu dëkk bi mu leeral la te 5M TV ay doomu dëkk bi lañ dañuy jàlle xibaar yu leer surtout man bépp seet bëri na information yoo xam ne ci ñoom laa koy xamee Sénégalais yëpp nañ dem xoolaat ko bu baax a baax a baax Sora Malick Diop maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko béggewaat lu baree bari jërëjëf